deuxième édition sargal Ndakaaru Youssou Dieng daal di koy wootee waaye itam mu toog koo xamante ne macha allah du ma taay di ko wax référence la ci mim réew waaye itam mu doon koo xam ne royuwaay la encore une fois mbégte la ñuy am di dalal di ko dégg suñu micro donc Papa Mor ñu ngi lay ziar di la nuyu ñu bàyyi la nga nuyu lay seetaan. maa ngi leen di fay bu baax sama doom yi. di nuyu Sénégal képp. di delloo njukkal di leen wax at mu bees mi yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci duggaat ci yeneen i at. te lépp ànd ak jàmm ak sutura ak xéewal. barke Seydina Mohamed. barke Serigne Touba ak Cheikh Ibra. macha allah loolu neex na alors fi nga dooree laay tàmbalee. da nga wax at bu bees bi. 2023 noo ko dundee atu bonheur la wala atu malheur ci yow. waaw 2023 nag sant yàlla xam nga fekke muccul te maada ba dafa wax ni loo fekke di ko jàmbat muñal ndax yaa fekki ñi tëdd ci armeer ya 2020 fekku leen fi ba ñuy wax waxu 2023 bu metti te asgor dafa war di wax alhamdulilahi rabbil alamin te àdduna pour man dara mettiwul loo santee yàlla rek yàlla dolli waat loolu ko raw kon dara mettiwul ñu ngi sant bu baax a baax a baax dundewuñ ko nee na nu dul jàmm ambiance wax kafre lépp ëmb rek ci yar ak teggin ak sutura kon at mii ñuy duggit yàlla na mel ni at mi ñu génn ndax at mi ñu génn yëguñu ci dara lu métti vraiment waaw. alors nga am événement yu bari tëgg ko ci atum 2023 ban événement moo la ci gën a marqué ci événement yi nga am. yi ma romb wala yi ma jëm. ci 2023 bi ñu génn. événement yi boo xam ne tëgg nga ko mu marqué la lool. événement yi ma marqué ci 2023 dafa bari c'est parce que man événement bi may marqué. mooy événement bi ñu tëgg ci jàmm. mu tas ci jàmm ma ñibbi sama kër ci sama njaboot ci jàmm. te loolu tëgg naa ko lu mat 100 événement. kon événement 2023 yëpp a neex. yëpp neex ci yow. yëpp macha allah. barki démb ñoo yendu kër Amina Poté. waaw nga rassemblé def lu rafet. ñu fas yéene jubóole Amina Poté ak Viviane loolu fu mu toll. waaw Amina Poté ak Viviane man dañu ñun ñëpp dañu bokk péage bi di daw. ñun ñëpp dañu bokk péage bi di daw. bi ma Viviane di ma fekk ci péage bi di ma jël. pour ñu bokk oto. dafa fekk ñu bokk route di dem. Amina Poté ak Viviane dañoo bokkoon route di dem. ba ñuy bokk oto fekkewuma ko. kon ñun ñëpp dañu nekk ci péage bi rek fi mu ne li ma tal daal ak li may déglu mooy yàlla jubóole leen ci jàmm. may leen jàmm te bañ a xuloole kenn ak kenn ndax man damaa jubóog ñëpp. keroog nga def acte bu rafet. nga rassemblé ne macha allah bu ñu waree jubóo dañoo war a jubóo ndaxte aar bi ñoo ko bokk comme li nga wax. nekk ay kàddu yoo xamante ne amaane sa rare gis ci géwél bu koy wax lu waral loolu moo. waaw xam nga ngéwél nag ñetti parti la. dafa am ñu màgg di dund ngéwél. am ñoo xam ne seen deret mooy ngéwél. am ñoo xamante ne dañoo mbappat ngéwél. ngéwél màgg dund ko taxul nga gañe ci. ngéwél da nga koy mbappat boo ci juddoo ba pare da nga ciy mbappat. ngéwél ak géwél duñu benn. ngéwél ba àddinay baax. ngéwél mooy ku ngéwéle. waaw mais doonal géwél ba pare doo gën ngéwéle. waaw heure boo fekkee ab géwél pire. géwél pire. buy ngi def ngéwéle du ca wax lu ñaaw du ca wax lu bon du ca wax lu ñu koy jamee mais boo fekkee ku ngéwéle te amul géwél lu mu wax dañ naan ëw la te ñun géwél yëpp benn lañ xam nga ni géwél bu góor bi ak bu jigéen bi bu mag bi bu ndaw bi ñun ñëpp ñoo bokk mel ne maam prince ay réeroo mooy am bu gàtt rek mais du continuer moo tax prince ay bu amee il faut ñi war a wax lu baax ñi war a seddal après mu jeex waaw. ndax mës nga taxaw sur scène wala si événement di taasu ñu def lu la metti nga wane ko. man fi nga taxaw waaw ndax man loolu mës na am. fu ma waaye defee ma defee la fa. nga ni ma waaw lu tax loolu. amul chaîne nag amul ngénte amul céet. fu ma def waaw c'est parce que noonu la ma yàlla bindee. fulla gi. pas fulla ndax ñëpp ko am. pas fayda ndax ñëpp ko am. du ma ni dignité ndax ñëpp ko am du ma ni personnalité ndax ñëpp ko am. mais dund dafa yàgg. te boo yoree njaboot da ngay sauvegarder sa dignité ngir bëgg bu ëllëgee sa njaboot kenn bañ leen a jàmm. def bi ma def bi du bëri histoire du fulla du fayda du dara dama am lu may sauvegarder c'est parce que ñaanuma yàlla di dund ci lii ñaanuma yàlla faatu ci lii. kon pour nga defar après 10 ans ci kanam wala après 5 ans ci kanam da ngay yeesal fii nii talal dañ koy fëgg balaa tëdd jot te am na ci yu bëree bëri yoo xamante ni boo ko mayee après day dem ci sa ay doom
te bu demee ci sa ay doom du am solo. image bi ngay garder. waaw image bi rek la ñuy garder. du dara. sa relation ak say doom xale yi ngay àndal donc keroog bi ñu nekkee kër Amina Poté complicité bi am seen diggante dafa nekk loo xamante ne lu naturel la nan nga ko travailler. waaw mooy man awma ak kenn xaar ma yàlla. àddina noonu la ma yàlla bindee pour aar bi nii ku ciy dund ku mu mënti doon awma ak yow xaar ma yàlla soo ko amee nag xëy na yow la mais man awma ak kenn xaar ma yàlla ku ma gis tamit nuyu bi ma lay nuyu dafay sincère ci man c'est parce que man ku ma bëgguta nuyu du ma la nuyu ku ma bëgguta waxal lu ma la waxal awma xarit awma àndandoo awma fu may yendu ji awma fu may fanaan awma fréquentation ci benn kër artiste demuma benn kër artiste sama kër ak génn liggéey ci li may liggéey su ma paree ñibbi sama biir kër kon fu ma leen fekk ku ma ciy nuyu dama lay nuyu bu sincère boo taasoo dama lay awu ak xol c'est parce que man dama yëg ni ñun ñuy taasu ñoo bokk groupe bi waykat yi ñoo bokk groupe bi mais ñun ñëpp buñ paree ñoo bokk benn groupe bi c'est parce que ay artistes lañ du noonu waaw moo tax ñenn ñi sama ay doom lañu ñenn ñi ñoo maa leen mag ñenn ñi ñoo ma mag muy taasukat muy waykat muy man pour man ñëpp a mu bëgg man pour man ñëpp a mu bëgg waaw référence la c'est parce que waaw Babacar sama doom la sama doom la ñetti yoon laa la ko wax waaw ndax man ku ma bëgg dama lay bëgg ku ma bañ ma bañ moom def maa bëgg. alors sa relation ak waaw ay xale ci yow la ñu wootee. gis ne 2023 bi da ngeen di sikkal ñu delloo njukkal nga way ci moom it dañu géej way bu rëy yàggul tuuti mu génn àdduna single bi cartonné Mor Thiam comme ni nga xale ci yow la ñu wootee ñu gis xew boo dem loo taasu doo ci dellu si waat mais album ba léegi gisaguñ ko ci Mor Thiam lu waxal album bi yéex te nga bëri ay fans ba gis duñ la gis aussi nga yëngatu ci ay soirée yooyu te dafa am ñoo xamante ne dañuy bëgg ñëw di la seetaan sur scène parce que dañ lay dund waaw loolu nag moom mi sama doom la li may wax toujours ni moom mi ak sama doom yi ma jur laa yemale ci sama xol ak Bintu Seck Aïcha ñooñu mënuma sori ci ñoom c'est parce que sama doom jooju day sama doomu xol su ma mësaan a tëgg guddi ndax man sama première guddi musée civilisation laa ko defee def table yéen a nga fa woon deuxième bi fii lañ ko defee Sorano waaye mu tëdd di feebar yëg naa ni dafa feebar bi may tëgg Sorano c'est parce que day doom joo xamante ni mu def ndeyam la def baayam la def ay mbokkam la def ay magam la def ay rakkam mais képp ku séq ak moom rek ñamal na la ci boppam loo xamante ni tey namm nga ko waaw tey namm nga ko sama doom la sama xarit la woon lu mu feebar ci audio booy wax ak moom da ngay sentir ni kii wérul kii normalul mais dina fexe ba li nga koy lijjantiloo mu lijjanti ko ba ci panneau publicité yi may def kon moom sama doom la yal na ko yàlla yërëm séddal suufu Yoof ci kawam waaye moom morsoom boobu daf ko jar delloo njukkal moom mi boobu daf ko jar beneen bi ci topp mooy soirée yi xam nga man nag maa ngi gëj a dem soirée sax yëngu leen ndongoloo laa fa seetaani ji woon ci laa gëjee soirée ci laa gëjee boîte ba tey boobu tollu ma ni maam Cheikh mii sax boobu ñii ñoo ma mag kon ni caacoo laa toll ma gën a nekk xale ma dem yëngu leen seetaani ndongoloo après ñibbi ci laa gëj soirée ci laa gëj boîte man tey bu ma doon organiser daray boîte damay am problème te parce que du ma xam boîte yi xaw ma boîte waaw mais nag ragal naa ni li ma war a def ci soirée yi ñu ngi koy rëkk ndànk ci bis yi ci baas yi ci yëf yu neex yooyu nga xamante ne du am yàq du am yu ñaaw du am yu sew du am dara album bi tamit maa ngi ci ndax man album dama koy toggal ki ma koy wax ba mu ñor ci moom man du ma way di tatu ne du ma taasul ku ma xamul heure boo déggee moo a ngi taasu tudd turu nit xamal ni séqalante ne ko ak kooku kenn du ma yekkal géer ku ma xamul du ma la wax lu baax déedéet heure boo déggee may taasu xamal ni moo ki muy taasul ñor na ko te séq na ko ak moom mais pour diw de nangam non kooku du moor ndax du ma ne ana ñu ko bëgg du ma ne la loo nar baatare kon xam nga te yooyu ngay def pour mën a am ñiy xew. bongomaan dañuy def loolu de. waaw bongomaan yi loolu xam nga bongomaan ak taasukat du benn il faut ngeen def benn différence bàyyi leen di jël bongomaan ak taasukat di boole. mais est-ce que nekkul bongomaan yi ñoo bëgg ñu boole leen. bongomaan yi war nañoo bokk ci taasukat yi c'est parce que mën dañuy wax lu neex.
mais taasukat yi war nañoo bokk ak bongomaan yi ndax mënuñoo dem sans bongomaan yi mais bongomaan yi nañu defaraat ànd ak taasukat yi te tegu ci kaw yoon bi rek mu neex ñun ñëpp bokk ndey ak baay. sa relation ak Youssou ba tey li nga xam ne mooy Sargal Dakar nga war a def première partie. waaw sama diggante ak Youssou Dieng mooy ni mu def ba am ma mooy yar man moom mi sekk sama doom jaama njëkk invité plateau ma toog daj na ci lu ne. papa damaa bëgg nga ñëw papa ñëwal ba ma dem ba beneen télé bu ma mënti dem ci ginnaaw yàlla yonent bi jëmmi moomi moo tax tey ma ñeme ay télé ak ay caméra ki nangam. Youssou Dieng day géwél bu ragal di nawle bu baax ba pare am cër Youssou boo dee baadoo la sax danga koy yab boo dee baadoo la tuuti danga koy yab ndax nangoom ndax baaxam ndax bëgg gi mu lay bëgg te mbaa xam nga ni Youssou bi muy toll ni caacoo mbay sama doom ji léegi la yàlla dogal boobu Japon nit ñu ñuul ñi bari wuñ fa ci lu Youssou nekk international ba tey waaye dafa dëxëñ loolu lépp jëndee ko yar ak teggin Youssou du wax lu ñaaw du def lu ñaaw tànnaasul amul groupe ku mu waxal nga tege ne yow la Youssou gën a bëgg loolu mooy sama diggante ak Youssou Dieng. tey lan nga nar ci kaw seen loolu ci ñamal as yu neex rek dañuy jël jën yi jàmb ci soow mi jaxase wis ko amee rab daanu ñeneen ñi ci des. saal bi dina garaaw de tey. non saal bi après ci kanam. kat yi nag noonu lañ garaawee ak ñu yor bongo yi. waaw tey xam nga bisu bëggee la 1er janvier mooy première bis bu njëkk ci at ñu jëmaat janvier déwén yàlla ñu ko fekkee tatal ko léegi bu ñu ko fekkee tatal ko bii la ñuy fàttalikoo boobu c'est parce que tam xaritu daaw ku koy fàttaliku cere yaa tax. déggal lii waaw. feeling bi ni ngay waxee mooy ni muy ñëwee ak ni nga koy rimee lan la. waaw mooy jàng giiw jàng jéem a xam looy wax jéem a xam ku la wax loo koy tontu te lépp ànd ak yar loolu nag ci éducation la bokk waaw loolu mooy yar mooy géewal xam nga géwél tuddul géewal la tudd waaw buñ la géewalee ba dëgg la di la laaj war ngaa wax lu yeew nit ñi mais bala nga fay jógee waxaatal lu tekki nit ñi waaw. nga bàyyi la nga dallu ko ci kanam. amul boo leen ko defee naa kontaan ndax sonn naa. sama doom ji. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.